bërëb maître Moussa Diop ci boppu Dakar Dem Dikk la yéenekaay yu bari xëyee ci alxamis ji ñetti fan ci weeru septembre 2020 l'observateur ne waxi troisième mandat aw lay rek la waaye la ko dem loo ci Dakar Dem Dikk mooy rapport ci tolluwaayu kër ga di ci mbiri kopp jafe-jafey kër ga laxasu woon mbas mi ñëw daal di ko gën a taral dafa dem ba daanaka bouton bi xonqee fu ne ba yenn ci banque sax wanoon ginnaaw Dakar Dem Dikk observateur ne bi nu ko woowee téléphone nag moom maître Diop la mu wax ca tegu ca baat beneen mooy gërëm na président Macky Sall ci dàq gi yéenekaay bi ne la mu bind nag ca page Facebook am mooy am ngërëm ak cant jëmee ci président Sall mi ko may jaare ci pal gi ca bopp Dakar Dem Dikk mu ne diirëb juróom-benni at mu jariñ ci wàllu xereñ ak ngor waa Sénégal Sud Quotidien fësale nataalam moom maître Moussa Diop ci xëtam bu njëkk yéenekaay bi bind ne Macky tëbal na Moussa Diop la tribune xëy moom daal di wax waxinu transport ne terminus ngir Moussa Diop Le Quotidien it naka noonu Moussa Diop mënu yóbbu ca dépôt ba lanu bind yéenekaay bi ne nag ko koy wuutu di magistrat politicien bi di Oumar Boun Khattab Sylla laas ne maître Moussa Diop mooy ñetteel bi loru ci ñetteelab mandat bi Vox Populi ne troisième mandat boobee mu jàppee woon ab coup d'état constitutionnel su doon dafay am moo ko jural dàq gi waa palais ba nag yéenekaay bi gis ne dañuy rafetal ak lay rek naan yorin la wàllu gestion bu bon ca bopp Dakar mandat dara du la ca fekk ku ci mel ni Mbaye Ndiaye bu gazé ñeneen waaye boo waxee safaan wa rek yat wa dal moo waral ñu ne bu ba mattoon Sori Kaba ak Moustapha Diakhaté daal di xuri maître Moussa Diop Oumar Boun Khattab Sylla mi jiite léegi nag Dakar Dem Dikk ana mooy kan Vox Populi ne Louga la juddoo di magistrat nekkoon ba fii njiital Petit Train Bleu mooy it ñu ne njiital mouvement politique bi di Valeurs saxaar gi war a daw nag diggante Ndakaaru Diamniadio AIBD TER bi Le Soleil xëy wax ñu ñaareelub xaaj bi ñeel boobu TER ak ña ca war a jàpp ci wàllum koppar France ca la ne ko noonu it Banque africaine de développement ak Banque islamique de développement ca kër gi nag di King Fahd Palace ak taxawu war na fa jëmee ci liggéeykat yenn yi ndax ci Les Échos lu toll ci téeméer ak juróom-ñaar fukki liggéeykat ñu ne ña nga fa boobaak léegi ci chômage technique ginnaaw mbas mi ca seeni payoor it lañu cay jot mooy dañu koo xaaj ñaar soxna si di Véronique Ndour di délégué syndical foofee naan ci yéenekaay bi yëf yi métti na foo ko natt wees na fa am na fa sax mu ne liggéeykat yoo xamante ni dañuy wër-wërloog seen borom kër yi leen luye mënatunoo fay am ca ñu mënatunoo joxe dépense ba ñenn ñuy xar ci yooyu jamono liggéeykat yi takk ndigg yee sonn mu ne am na fay directeur yu fay kuy million ca chambre de commerce am Ndakaaru moom la fa fës réeroo diggante njiit la Ablaye Sow ak Serigne Mboup mi jiite chambre de commerce bu Kaolack yéenekaay bi di l'info xëy tontub njiital chambre de commerce am Ndakaaru jëmee ci moom Serigne Mboup mu ne wooteeg budget gi nag fa la coow la ne jib te moom Serigne Mboup la mu gisoon mooy ni danoo war a séddale koppari chambre de commerce am Ndakaaru mbooloom fukk ak ñeenti chambre de commerce ci diwaani ca loole du li nga xamante ni moom la yoon wax mu ne Ablaye Sow ne fi yëf yi gën a tare nag mooy fi Serigne Mboup doon sàkkoo poste fii ci Ndakaaru ca nekkoon ba noppi njiital chambre de commerce am Kaolack mu lankal ko Le Témoin ne bureau chambre de commerce am Ndakaaru indil nañ tontu patron bu CCBM Serigne Mboup dàqunu sax xalaatab yóbbu ko ci yoon ndax diffamation ak yeneen wàllu politique enquête moom la mu xëye mooy kàkk gi yëf yi ne kàkk taxaw lu ñeel élection gox-goxaat yi yéenekaay bi laaj ana kan nag la yëf yi profito ndax mu ne ak opposition buy nelaw mel ni mu ñu pikiir ak majorité di parti fare nguur goo xamante ñoom dañoo laxasu daanaka ci xeexab coronavirus ba tolog bi Moussa Diaw la mu gis moom ba tey ci yéenekaay bi di enquête mooy bu fekkoon ni amal nañu yooyu élection gox-goxaan ci waxtu yi jàpp opposition bi ay sagari neen lay dese ñu jeexalee lamb ji ak ku ney xaar demuk Aliou Sarr ba tax ñenn ñi sax daal di faf ngemb sunu lamb ñëw ci juróom-benn kàngam yu ñu ciy tudd ñu ne ci wuutu gi Cheikh Tidiane Ndiaye ca la Mohamed Ndao Tyson Maysa Ndiaye Babacar Diouf Keba Kanté Djibril Seck Zos moom ci yéenekaay bi ne Mohamed Ndao Tyson la woteel ba tey ak sunu lamb leeral ak weet diggu tukkee ci groupe Futurs Médias ci kuréel gi ci it wàllum événement di Sénégal Entertainment Group jaaree ko ci Mao Cissé mi coordonnateur bi lu jëm ci xibaar yi laam-laamee naan dañuy baare yógoog bëgg combat bu Gris Bordeaux GFM ne dara du ca lu wér.